dañ ko nar a ba max ci tànku président Macky Sall laas yéene kaay naan man Khalifa Ababacar Sall ci boppam ay ñoñam ñoo ne ko demal wuy ji président Macky Sall ndax nag Sall doyew la leen lu ay wuy ji yéene kaay bi naan maan Tamba nee na ko demal Pikine nee na ko demal te naan kon fexeel ba boo fa génnee bul ñàkk sañ-sañu woteeti ci réew mi moom kay Khalifa ci biir liste yi lañ bëgg a dégg fi mu ne Khalifa xew coow li xaafa ndax ca wooteeg dialogue ba nag dafa mel ni ay ñooñam ñoo ci njëkk wuy ji base bu Khalifa Ababacar Sall naan kon loxo bi la Sall taral Macky laay wax de yow Khalifa Ababacar Sall téye ko Alioune Tine naan loo ci manti dégg dialogue bii dëgg-dëgg moo mën a génnee réew mi ci guuta bu ñu ne Tribune yéene kaay naan maan Karim Meïssa Wade Khalifa Ababacar Sall moom président Macky Sall nag daf leen tegal ab dialogue deal boo xam ne lépp ci tànku setal leen ñoom nag ñooy choisir président Macky Sall nag teg leen gàcce ci digg réew mi humilier leen wala it ñu ànd ak seen toroxtaange dem muy ja amnistie bi yéen a kaay des médias bi naan mante mboo mooy tuwul nag gàcceeg muru dem ci président Macky Sall bi nar nañ ko fay gis ndax coordination bu taxawu Sénégal nee ñu dañuy dem wuy ji président Macky Sall Tribune naan kon dialogue gàcce waay Alioune Tine ci le quotidien mel ni ku naan déet dialogue bii moo mën a génne réew mi ci guuta Tribune yéen a kaay naan kon duma ca den dialogue gàcce la talal la loxo nag ngir nga ñëw ngeen waxtaan waxtu woo xam ni ma ngi lay wiiri jaari ndaar yi ku yëngu ñu téye ci réew mi ku manifester ñu ni la du am di sànni nit ñi grenade lacrymogène di toroxal askanuk réewum Sénégal mel ni ku jàppee askan wi ñu dul nit naan laan mënoo nekk candidat nga naan maay seet ba pare naan nit ñi dama leen woo ngeen waxtaan Mamadou Badiane bu grand parti ci Tribune yéen a kaay naan Sall daal dafa mel ni dafa respecté wul nag askan wi bu taxawee naan ci ñu nangul dialogue si ku gedd sa yaay ay yeb askan wi la Tribune ne ko may ma rek mu ñëwaat dem wuy ji président Macky Sall mooy toroxal sa bopp te diggante bokk ci élection ak toroxal sa bopp yaay choisir ma waxati waaye nag coow la mooy bokk ci élection ci yeen anam ndax xaaf ak Karim Meïssa Wade nag seen loxo na mu diise woon ba tey ma nga ni gann L'Obs naan man Karim moom pare na pour wuy ji xaaf daal fi mu ne mooy déglu ay ñoñam source aane ba démb Karim moom nangoogul woon L'Obs naan kon sama wax du deñ Karim nangu na source a naan ku dem wuy ji daal xaaral ni président Macky Sall lii la fas yéene waxtaanee muy jéggal Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall waaye tam yëraat système parrainage bi waaye nag source naan man attention parrainage bi kenn du ko dindi ci réew mi de te la muy wax nii wii nii noog nag soo moytuwul mooy suuf si nar a xajamal ci rek dialogue bi ndax nag Sall du teg dara suñu loxo tànk procès yi nga xam ne soob nañ ci Ousmane Sonko mu sakkan lool jeexagul le témoin yéene kaay naan man booba dialogue a neex dialogue boo xam ne ñay waxtaan seen biir ñëppi tëxa ña ca des muuma pëccëxoo am te ne sabar gu tas déggoowunu ci façon ba ñuy tënkee dialogue ba déggoowunu ca la ñuy waxtaanee déggoowunu ca nit ya nga xam ne ñoo war a superviser teg dialogue ba mu normal déggoowunu ci yenn anam ak kañ la dialogue bi di am diggante Alioune Tine ma nga xam ni ma nga naan président Macky Sall tegal dara suñu loxo dalalal suñu xel ba ñu mën a wooteel la dialogue bi ak bennoo bi nga xam ne taaral na dialogue bi ba noppi te pareegul observateurs yi seen xel yi di lamber di dute le témoin yéen kaay naan man fekk opposition boo xam ne amuñu kóolute société civile boo xam ni xaajaloo nan ba ne ngalañ yéen kaay bi naan man fii la réew mi tollu fi mu ne dara doxatul ci réew mi lamp yëpp fay booba lee fa yéen kaay ma ngi naan man Idrissa Seck day mi ngi ci guddi gu bër sa tagul moom ndaamal Kajoor nag weexoo ñuuloo moo ko yóbbe njombel yi majorité bi moom nee nañ ko acca opposition bi naan ko bul yegsi Idrissa Seck nag ñàkk bépp crédibilité lee fa yéen kaay naan man booba ma nga dal ci kaw Ousmane Sonko di diiranteeg moom mbagg Ousmane kon xar yeyam turwaay yemunu njëkk Mamadou Gaynde Badiane ci Tribune yéen kaay naan weexoo ñuuloo lii mooy payam Idrissa Seck dem na fekki président Macky Sall te xamoon na ni bu demee lii moo ko ciy fekk bu bëggee dellusiwaat tey jii mu bëgg a dellusiwaat ni faax ci l'opposition bi duñu ko nangu Mamadou naan Idrissa Seck daf ñoo gàcceel ñun opposition bi rawatina ñun waa grand parti yi nga xam ne dañu koo ngémboon 2019 yóbbu ko élection présidentielle Idi waroon toog xaar yàlla waaye mu yàkkamti wërsëgam dem fekki président Macky Sall lii la cay jële ñu naan kon dialogue bi nag mu naan leen wuy jiw ñu booba Sall ngay séddalee lu ko saf ci réew mi critique yéene kaay ne ma déet assemblée nationale kay la daal di caxat-caxatee Diouf Sarr mu yóbbu FONSIS Amadou Mame Diop ñu war koo yóbbu bitim réew le regard yéene kaay naan maan Sall daal recycler moo ko mën ci réew mi ay ministre yoo xam ne dogotoon nañ leen kottu seen bopp teg fële moom président Macky Sall andiwaat leen jox leen ni direction te sabab gi nag du lenn lu dul base politique bi ci boppam la président Macky Sall bañ a ñàkk te terewul nag am na ñoo xam ne ñi ngi mer ba futtu ndax Sall nag boolewu leen ci séddale gi Tribune yéen a kaay naan maan waa Mbuur a ngay kaas naan président Macky Sall lu tax mësa fal kenn ku dëkk Mbuur ci gouvernement gi 1960 ci jamonoy Demba Diop ba tey Ndeye Roqi Njaay ne amunub jëwrin Ndeye Roqi naan te moo ne Mbuur day am na Saliou Samb
koo xam ni président Macky Sall nag mën na koo jël fegg ci wetam waaye ba tey furaas tribune yéen kaay naan man coow laa nga cëppandub teen ba wàllu dialogue bi mooy coow li lii quotidien naan man waaye tam dundul président Macky Sall yi Papa Modou Fall njiital sàmm suñum réew ma ngay woo président Macky Sall nag mu lett allié yi mbaa mu firi leen na wax Sall moom candidat la wala du doon candidat